أعوذ بالله من ميل لخير ردا ومن سدود ما سن أو فردا صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأسنى خديمه وأمته وسلم تسليما mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi fii ci Touba kër Serigne Mbacké Abdoulahi Sall ki ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar di leen ndokkeel di jiital ci nuyu bi Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaan suñu borom dolli ko ay ngërëm ak leer te yàggal ko fi bu baax di nuyu suñu sëriñ suñu wasila sëriñ Mbacké Abdoulahi di ko ziyaare bu baax ñaan yàlla suñu borom dëgëral ko kàttanal ko loolu ko gudd fan gu yaatoo yaatu ñu am yéene waxtaan ak yéen ci tomb bu am solo tomb bi tomb lan la tomb tasawufu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu ban tasawuf la yoroon ndax umplewu leen ne tasawuf bi mu sosoo ba dox diir bu gàtt am na yeneen yu ca bànqaasoo am ñeneen ñu ca feeñ yor tasawuf boo xam ne bokkut ak tasawuf as sunni bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon moom la ahlu suffa ñu ne woon ca mbaar ma ca wetu jàkka ji doon dund tasawuf boobu moom la seydina jibril alayhi salaam ñëwoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko laajam yooyu ngeen xam li mu ko njëkk a laaj mooy lan mooy liimaan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu ko gëm yàlla gëm yonent yi gëm malaaka yi gëm téere yi gëm àjjana gëm sawara ak ya ca aju mu laajaat ko lan mooy lislaam mu xamal ko ne wax ñaari baati seere yi julli juróom war weeru koor joxe azaka dem màkka mu laajaat ko lan mooy ihsaan mu ne ko mooy an taabudallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak nga jaamu yàlla mel na yaa ngi koy gis wala boo ko gisul moom mi ngi lay gis boobee it lañ ci jublu mooy gisub xol waaye du gisub basar gisub basira la basar mooy nagu bët li muy gis basira mooy li xol bi di gis su ko defee tasawuf ci boppam baat bi li ko fi indi mooy li fi indi baat yépp ilmul kalaam ilmul xadis ilmul mantiq ilmul falsafa xeeti xam-xam yooyu yépp dañoo sosu baat yi door a sosu baat bi Sëñ Tuubaa indi na ko ci masaalikul jinaan nee na axwaaluhum ala alfin tazid ñu bari wax nañ ci wax yu baree bari wa xiila suffatun wa xiila safu wa xiila suufun xiila safwun faxfu yooyu yëpp ay baat la ñu ne suffa la mooy ngëndal loolu ñoom dañoo nekk ay nit ñoo xam ne dañ daan sol yére leen wa xiila safu ñu wax ne mooy di ak sell ndax ñoom dañoo aw yoon wu sell ci seen xol waaye bi Sëñ Tuubaa leeralee baat yooyu ba noppi ci ñeent baat yooyu daf ne wal xaasil as suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil suufiyanki dëgg daal suufi mooy ki nga xam ni borom xam-xam la bu jëfe xam-xamam dëgg walam yamil te jéngut fa saara safiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al anwaari mu mujj set wecc ci nëx-nëx ci ay gàkk-gàkk xolam set wecc ci ay gàkk-gàkk mu yor ay leer amul dara lu ko taqal ndax jaamu yàlla gi mu nekk koo xam ne munqati'an li rabbihi min al bashar
ku dagg nit ñëpp wuti boromam musawwiyan dinaara aynin bil madar ab dërëm ak donj suuf lay yemale maanaam ab sufiyanke ab tasawuf ab suufi mooy ki nga xam ne yàlla rekk la bëgg yàlla rekk la gis yàlla rekk lay wut àdduna sépp buñ ko yëkkati woon jox ko du ko yëg ci xolam li muy yëg ci xolam mooy yàlla musawwiyan dinaara aynin bil madar waaye ku mën a muñ lay doon ku bari ay qualité ku bari jikko lay doon kal ard yurma fawqaha kulla qabih wala tara fi batnihi illa malih day mel ne suuf lu ne dañ koy sotti ci kawam waaye doo gis ci biiram lu dul lu set wecc lu leer nañ waaye ab sufiyanke li muy dund ab suufi yàlla ju set wecc la sunna la sharia la xaqiqa la fa sara safiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al anwaar munqatian li rabbihi min al basar musawiyan dinaara aynin bil madar kal ard yurma fuqaha kulla qabih wala tura fi batniha illa malih ko mën a muñ lay doon ku bëgg yàlla lay doon ku sell lay doon ku set wecc koo xam ne du jege dara bàkkaale wala njabar wala leneen ku bari ay jikko yu rafet kooku mooy ab suufi ab sufiyanke tasawuf boobu moom la Sëñ Tuubaa yeesal si bu muy yeesalee sharia yeesal diine l'islam Sëñ Bay Jaxate am na fu mu koy waxee ci ab sufiyanke dëgg mooy mu ne fabal sa ñam joxe te xiif te bàyyi sablal tëdd suuf te summi say daal dox fi suuf ndegam da ngay wutub tasawuf lekk ba sa koll saxar nga tëdd ci lal ba fajar jóg di sal dàll ka wër lii kay di yoon waa tasawuf kon ñoom lu ñu am lépp dañ koy joxe yàllaa leen gënal lépp tasawuf boobu moom la Cheikh Ahmadou Bamba yoroon tasawuf nag dafa xaaj am na tasawuf falsafi soufisme philosophique soufisme boo xam ne tasawuf boo xam ne ci falsafa lay dox booba bokkut ak bi Sëñ Tuubaa yor ak boo xam ne ci bidaa lay dox boo xam ne loo gis jàpp ne lii mooy yàlla aw nag sax nga ne yàlla la am xar nga ne yàlla la aw bëy nga ne yàlla la lu nekk nga ne yàlla la di wane wahdatul wujud Muhyiddin Ibn Arabi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci ab madrasatoom ci école am loolu lañ jàpp loolu nag du tasawuf as-sunni bi wér bi Sëñ Tuubaa yor tasawuf sunni bi Sëñ Tuubaa yor mooy bi Ghazali yi yoroon mooy koy tàmbalee sax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak imaamul Junaydi ba ñëw ci Ghazali ba ñëw ci imam Sha'rani Cheikh Abdul Wahab Sha'rani boobu te la Sëñ Tuubaa di leeral ci Masalikul Jinaan amma tasawufu fa fardu ayni lada al-Ghazali biduni mayni arkaanuhu naarifu minha sab'a sumtan wa juu'an wa ijtinaaba al-bid'a wa tawbatan wa saharan wa uzla summa istiqaamatan fa ni'mat qasla wa zaada cheikhuna al-Yadaali saamina taqwa al-ilaahi zaahiran wa baatina Sëñ Tuubaa ne tasawuf fardu ayn faratay jëmm la nit ku nekk war na ci yow nga fexe mucc ci seytaane fexe daw àddina ñeenti noon yi nga xam ne mooy àddina bànneex bakkan ak seytaane war ngaa fexe ba mucc ci loolu farata la ci yow fexe ba génn ci noon yooyu génn ci jéng yooyu mooy fardu ayni ci yow Imaam al-Ghazali noonu la ko gisee te moom Sëriñ Tuubaa ñoo ci bokk ab gis-gis mu ne ponk ya juróom-ñaar la bi ci jëkk sumt noppi ba ko ñaareel mooy xiif bu yem boo xam ne du la lor waaye xiif boo xam ne dana tax leer yi di tàbbi ci sa biir ak wattandi ko bidaa ak tuub ak fokk mooy weye mooy fanaane xoole ba asamaan set wala nga xoole ci li ëpp ci guddi gi di jaamu yàlla wa uzlatan ak beru suma istiqaamatu gii nag ci la waa ahlu tasawuf as sunni bi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa wone moom la feesal ci lañ nekk wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita bul ëppal bul yéesal
nga xam ne du ñu nekk ay jëmm yoo xam ne dañuy wax ci lislaam ay wax yu rëy ay wax yu doy waar yoo xamante ni su ko waa sharia déggee jàpp seen gémmiñ su ko ñeneen déggee jàmm seen gémmiñ boobu tasawuf bokkut ak bu sëriñ bi tasawuf sunni la yor bu set wecc ba ko juróom ñetteel mu imaamul Yadaali moo ko ca dolli mooy taqwal ilaahi zahiran wa batina ragal yàlla àdduna ak àllaaxira lii lépp nag bu amee la muy jur mooy xol bu laab bu set yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom daf ko ne wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bilghadaati wal ashi yuriduna wajhahu tasawuf a ngi noonu ñi nga xam ne yàlla rek lañ bëgg jëmmi yàlla ji rek al iradatu lan rida rahman ngërëmal yàlla loolu moo tax Cheikh Ahmadou Bamba bi mu dikkee woote muridullahi ki bëgg yàlla jaar ci yoon wi koy may ngërëmal yàlla yoon woowu mooy yoon tasawuf day boole sharia ak xaqiqa benn ci ñaari mënu cee dem bàyyi moromam imam Malik waxoon na ko Sëñ Tuubaa andi ko ci Masaalikul Jinaan wa man tafaqaha bila tasawufi fa du tafassuqin sarixin fa arifi wa man yakun bi aqzisa fa innahu ila tazanduqin amalu sha'nahu boo toppee sharia rek kese te amoo tasawuf faasiq lay do liñ lay tudde boo bëggee topp nag tasawuf bàyyi fële sharia zindiq lañ lay tudde zindiq la ci lislaam digle mooy ñu rey ko kon tasawuf moom ngay jël mu mën a am lu mat am taxawee ñaari tànk yu dëgër dox jéego yu dëgër waaxu jëm ci sa borom tegu ci sunna ak sharia nga xam ne daray bidaa du la joxe jege daray falsafa di la jege te loolu soo doxee jëm ca ci ngay amee xalbun salim yawma laa yanfau maalum wala banuuna illa man ata allah bi qalbin salim ndax dox jëm ci yàlla ak bëgg yàlla Sëñ Tuubaa woote mujjanteel ga fa muy mujje ak jaam bi rek mooy am xol bu set bu sell boo xamante ne day am ngërëmal yàlla ridwanullahi taala al akbar loolu mooy gaaya bi mooy dayo ba mooy finalité bi te xol mooy nit dama fiq xolam defaroo gut ba sab xol defaroo nag defaru nga te tasawuf day defar xol loolu nag jaam bi nga xamante ne bii moo ko sóobu du dox moom dong day am ku mu àndal ku ñuy wax lan cheikhul murabbi sëriñ bi koy yar di tarbiya bakkanam tarbiyatu nafs waaye di tarqiya ruuxam di yéegal ruuxam cheikhu nag bu ñu ko waxee ci Sénégal sëriñ baat boobu daa mat a taxaw bu baax ndax ki yor lasraaram yor ay xaatimam yor njabaram ñu ne sëriñ la ki yor sungufam ak i reenam ak i xaawam ñu ne sëriñ la ki yor ay xàmbam di sangat nit ñu ne sëriñ la ki yor ay féticham sax ñu ne sëriñ la kon ki nga xamante ne it day yeggale nit ñi teg leen ci yoonu yàlla ba ñu am ngën yàlla ñu ne sëriñ la kon baat kon kan mooy sëriñ kon baat boobu lu ñu war a taxaw la loolu moo tax Sëñ Tuubaa ne li anna man adima cheykhan murshida fa cheykhuhu cheytaan xaysu qasada te suñ borom lu mu wax ci suratul kahfi man yahdillah fala mudilla lah wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida mooy waliyu boo xam ne cheikhul murabbi boo xam ne dalay jaarale ci yoon xam bu Sëñ Tuubaa ne li anna man adima cheykhan murshida kon cheykhan ab sëriñ murshida bu lay jubal jëmale ci yàlla kon nekkul ne sëriñ rek waaye sëriñ bi lay awale ci yoon yàlla cheikhu loolu moo tax ñu tànn baatu cheikhu ndax boo nee sëriñ ku ne bëgg cee dugg njabarkat yu dina ci dugg te yor ay lasraaram yor ay talsamam yor ay xaatimam
kooku du suufiyanke ki yor ay béjjën ak i xaaw du tasawuf ki yor ay xàmb déedéet ki nekk féticheur déedéet Sëñ Tuubaa tasawuf bi mu yor mooy bi sunni bu set wecc boo xam ne sharia ju wér cëng la ak xaqiqa wax na ko ci misal ko ci naan wa man yaxut baxral xaqiqati bila fulki shariati fa humrun gis nga ko ki nga xam ne dafa bëgg a xuus dafa bëgg dugg ci gaalu xaqiqa te awul ci yoon sharia su boobaa day jeng kon moo tax jamono jii nag wootekat yi bari na lool waaye Sëñ Tuubaa moom tasawuf bi mu woote mooy yàlla ju set wecc tawxiid ju set wecc xam nga ne kenn du am tasawuf bu set bu laab bu tegu ci sunna ak siraatal mustaqim ngay toog fee naan diw moo bind yàlla wala moo bind asamaan wala moo bind suuf déedéet loolu du wax joo xamante ni ji wax juñ mën a jàpp la wala nga taxaw wax joo xamante ni ji ku ko dégg xam ne wax ji shirku billahi la gën a jege Sëñ Tuubaa loola sori na ko bu baax a baax a baax a baax sori na ko bu baax loolu moo tax moom tasawuf bi mu yor tasawuf sunni la léegi nag ki nga xamante ni ki day ànd jëm da cay jëm moom day sóobu yoon woo xamante ni wii day ànd ak ku koy yar ku koy yee ku koy toppatoo bakkanam di ko won pakk yi wa baadahu yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaxfur rasul moo tax Sëñ Tuubaa yoo xam day leer nañ ndax fi mu njëkkee wax mooy xaddu tasawufi la dal Ghazali tajriduna xulubuna lil wali tasawuf dëgg mooy sa xol nga rafleel ko ci lu dul yàlla rek nga soxla moom ngay wut ngërëmal yàlla nga soxla lépp lu dul yàlla nga teg ko ne wuti ngërëmal sa borom mu ne nag awalu waajibin alal murid bi nga xam ne dafa aw yoon tasawuf kon li gën a war ci moom mooy taxsilu zaadihi ala tawxid na am wéetal yàlla tawxid gu wér cin wéetal yàlla xam ne yàlla rek mooy yàlla kenn du yàlla kudut yàlla kon kuy askanoo ci tasawuf bi Sëñ Tuubaa yeesal andi ko dox ca ba noppi bëgg a wax leneen lu bokkut ak loola kooko waxi boppam rek la waaye du waxi Sëñ Tuubaa kuy génn naan sëriñ bi moo bind asamaan ak suuf loolu sëriñ bi sori na loola nekkut foofa fi mu nekk mooy tawxiid ju set wecc xaaliqu samawati wal ard kenn la mooy yàlla suñu borom subhanahu wa taala nee na nag ki sóobu yoonu tasawuf li mu njëkk a war a lijjanti mooy wéetal yàlla tawxiid am pas-pas bu rafet bu set ci boromam xabla ishtigaalihi bil infiraadi bi dhikri waxdahu wa bil jihaadi balaa beru di sikkar wala muy naafila wala muy jàng alxuraan na lijjanti pas-pas bi ba mu set na am tawxiid bu wér cëng li mu war a fas ci boromam mu fas ko li mu war a fas ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu fas ko li mu war a fas ci malaayka yëpp mu fas ko bu defee loolu ba noppi nag muntahijan mazhaba ahli sunna mu sóobu nag ngirum ahlu sunna wal jamaa loolu la Sëñ Tuubaa woote moo tax képp kuy wax lu wuuteeg sunna ak ahlu sunna ak jamaa loola kooka waxi boppam la waaye sori na waxi sëriñ bi maal jamaati wa tilkal junna gannaaw loolu nag lu cee topp yasluku in raamal wusul ala yaday mukammilin yaxfur rasul day sóobu nag wommatu ci kanamu koo xam ne ko mat sëkk la ku koy àggale ci boromam kuy roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu di ko wommat yaquduhu bil ilmi wal ibada da koy wommat ci xam-xam day jël xam-xam bu set wecc di ko tàbbal ci xolam di ko waar di wax ak moom kama yurabbihi bi tarkil aada comme ni mu koy yare ci mu bàyyi aada kon tasawuf boobu nga xam ne dafa set wecc ànd ak nekk sunna ak sharia boobu la Sëriñ Tuubaa ni boobu mooy bésu Sëriñ Tuubaa yaquduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada
booba nag fa ngay mujj mooy dem ba am xol bu set bu laab boo xamante ne bii moo lay tàbbale àjjana moo tax nga am ngërëmal yàlla sëñ Bay Jaxate nee na jàppal sa xol bii defar ndax xol bi moo di sa kër defar sa kër bàyyi sab xol moo lu muy xala faj lu kër gi jag-jag te sab xol takk ripp lu bon du tax nga gën kat fa yàlla mbaami ngonka ki xaj defar sa xol ba sa xol bi leer laree kamelax moo gën di wut néeg ak yi sàkket yu fatt taraj mooy ne sa xol lañ leer defaralal sa xel lay njëkk a defar ci yoon wi mu lay jaarale su fa jógee sa xol defaru su fa jógee sa ruux defaru ba sa ruux defe ba ñu yéeg a ruugi nag ci ngay dem nag ba àgg ba am ngërëmal yàlla subhanahu wa taala loolu nag ka la koy defal mooy cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi ñun nag suñu borom dimbali nañu ba ñu boole jëmm joo xam ne loolu lépp tase na ci moom kon foo déggatee ñu ne sëriñ rek na nga teey bul dem ci kii lasraar wala kiy sixru wala kiy dagg ay xaatim wala ki yor la leen déedéet sëriñ bu set wecc lay doon xam-xam bu jóge ci yàlla la lay sotti te loola ma ngi ko jële ci Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa jële ko ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam rasulullahi jële ko ci borom subhanahu wa taala loolu mooy silsile bi kon tasawuf boobu mooy tasawuf Cheikh Ahmadou Bamba bokkut ak tasawuf boo xam ne tasawuf bida'i la am na ak tasawuf falsafi loolu tey du waxtaan wi waaye tasawuf sunni bii moom la Sëriñ Tuubaa yor mooy cosaan la ma résumé moo jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wàcc ci ahlu sufa ñu newoon ca jàkka ja imaamul Junaydi dikk beesal ko imaamul Ghazali jaar ca Cheikh Abdou Wahab Charani jaar ca Cheikh Ahmadou Bamba bi mu dikkee loolu la wees loola nag mooy sharia ak sunna ju wér cëng fi muy tënkee nag wa wajabat taatu man yaxfar rasul min ru'asaa'i diini zil jamali man laa yura minhum siwal kamali Sëriñ Tuubaa nee na képp koo gis mu mel nii topp yonent bi sallallahu alayhi wasallam topp sunnaam nekk nit ko baax topp ko mu awale la ci yoonu yàlla tarbi sa ruux ak sa xel ak sa tabri sa xel ak sa xol ak sa ruux yéega la ci martaba yu kawe loolu lépp nag boo ko amul in lam tulaaqi muslihan fal taktafi bima bihi nassa xiyaaru salafi fa huwa shariatu nabil mustafa sallallahu alayhi wa sharafa tasawuf moomu nag ci biir lislaam la nekk kenn mënu ko cee génne ndax ni ma leerale ci cosaan la ba Seydina Jibril dikkee soppali ku jëm dikk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko laaj yonent bi ne ko ki may laaj day li may laaj moom ko gën a xam ba mu demee saxaaba yi ne kooku doon laaj day li mu laaj xam na ko Seydina Jibril dafa ñëw ngir wax leen seen mbiri diine tasawuf moomu nag beriwul fee nekk leneen waaye ci biir lislaam la nekk te suñ borom subhanahu wa taala wax na ci alquran wa man yabtaghi gayra al islaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min al xaasirin képp ku jàpp benn diine bu dul lislaam dee su la nangul te su boobaa da nga perte boo liggéey bis penc lislaam jooju nag moom la Sëriñ Tuubaa dikk doon ko beesal lislaam te jiidul islam bu ñu ko waxee da koy beesal ci xoli jaam yi ndax jullee ngi fi woon wooro ngi fi woon soppiwu ci dara joxe azaka mi ngi fi woon soppiwu ci dara waaye pas bu rafet bu set bu sell bi mu beesalaat ak bëgg yàlla gi ak bëgg alxuraan gi ak fonk ko wormaal ko ak bëgg ponki diini gi mu beesal ci jëm doomi aadama yi loolu mooy beesal islam diinun siwa islamihi la yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu Sëriñ Tuubaa nee ne diine ju dul lislaam ca yàlla suñ borom du ko nangu yàlla santu ko yàlla gërëmu ko wa bihi nu jaddidu lislaam laay di lislaam moom laay beesal si lislaam nag alquran la ak sunna tax ma ne nazafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatuhu inshaa rabbi ubayinu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam set gi mu set yor gi mu yor lislaam mu set wecc bees peq loola moo laabal ci man lépp lu bokkut ak lislaam joojee nag
moom laa ñëw di ko beesal si wa sunnatuhu insa rabbi ubaynu moom laa fas yéene leeral ujaddidul yawma ubayiu al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullahu al wafa mubayaa boobu mu defoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy mubayaa taxawal ko ci lislaamam ji doomu aadama yi mu defaat ci ñoom pas-pasu tawxid taalif ay téere li ko tàmbale ci mawahibul qudus munawwirus sudur mulawwinus sudur munawwirus sudur tazawudus sigaar jazbatus sigaar mawahibul qudus xoo téere yëpp Sëñ Tuubaa da koo taalif ngir beesal sharia ngir beesal pas-pas ba noppi amal digal taalibe yi ak képp ko bëgg ñu jàng ko l'islam ji bi mu dikkee fa mu ko fekkoon màggatoon na lool rappoon na mu yeesalaat ko taxawalaat ko rawatina alxuraan ji yeesal ko ci xoli nit ñi ci xoli jaami yàlla yi ba ñu set wecc loolu moo nekkoon ab liggéeyam ci kaw suuf loolu moo tax am na benn naar gànnaar buy woy ci diwaan naar gànnaar yi tagg Serigne Touba nee na man ñëwug Serigne Touba gii ci jamono l'islam laa ciy ndokkeel ndax l'islam moo ciy amee ndam ndax moom l'islam lay defaraat daf fekkoon mu nekk mbub moo xamante ni bii poussière bi daa fees ci kaw mu faxas ko ba mu set wecc ba couleur mbub mu ñëwaat mu weex tàll moo tax mu ne hani an li za diin al garib alladi gada yatiihu sururan minkumu waftiqaara hani an maa ngi ndokkeel naar bi neen kan laay ndokkeel diine l'islam laay ndokkeel ndax dafa tumuranke woon li za diin al garib alladi gada yatiihu sururan fi mu ne nii nag mi ngi am mbégte di sigare yatiihu sururan minkumu ci yow Sëñ Tuubaa wafti xaaraa te mi ngi damu l'islam mi ngi damu l'islam mi ngi yëkkatiku ci sa ñëw ci kaw suuf yow Sëriñ Tuubaa loolu la naar bi wax loolu moo tax Sëñ Tuubaa am nañu ku ma sax ci mag ñi ne ko yoon wi loo fi gis lu dul julli ak jàng day dox te àggugul fa mu jëm mooy wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la fi représenté ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis al ulamaau warasatul anbiya borom xam-xam yi ñooy doon yonent yi alayhimu salaatu wasalaam Sëñ Tuubaa nag dafa doon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam zahiran wa batinan waaye doon gi gépp nag l'islam ji la ko taxawal l'islam ji la ko taxawal bu zuuri kitaabullahi wa sunnatu lati biha ahtami amma naxaahu buzuur man tool bi may bay muy toolub l'islam bi jëmbat la ma cay jëmbat jiw wu ma am di ko jëmbat ci toolub l'islam bi mooy kitaabullah mooy alquran ak sunna wa sunnatu lati biha ahtami amma naxaahu buzuur sunna soosu nag mooy aar l'islam bi mooy aar alquran ji kon gis nga Sëñ Tuubaa ni mu ko waxee ci asiru l'islam bu deb tool téereb yàlla bi lañ ci ji muy alquran tool bi làkk bi ñu ngi ko wërale sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu moo tax Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mas naa wax ne Sëñ Tuubaa newoon na jël leen l'islam def ko seenub tool jël alquranul karim wërale ko tool bi ku taxaw ci gannaaw tool ba ca ñag ba di leen woo ku mu doon bu leen ko wuyu seytaane la loolu moo ne l'islam téye leen ko bu dëgër ba muy dem ci géej gi l'islam rek moo ko yëkkati woon bambaa na may na ma dalub l'islam yi sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaam kon moom liggéeyal na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci l'islam defar ci ay góor yàlla defar ci ay jaam defar ci ay jëmm yoo xamante ne bii ay leer la ñu fees del ci kaw suuf leer fa ñu nekk bay leeral seen gannaaw li mu def ci alquran ci bindulu ko ci jànglu ko ci lañ ci daan def bu jëkk daan ci woy daan ci laawaan daan ci def nangam ak nangam ni ngeen ko xamee yéen ñëpp ci histoire
mu dikk loola lépp mu dind ko def alxuraan werdam yëkkati ko teg ko ci loxoy taalibe yi ñu di ko jàng guddi di ko jàng bëccëg di ko naafila di ko waqafe di ci digluwu di ci teraw lépp mi ngi amee ci lan ci alxuraan te loolu lépp ku ko digle Cheikh Ahmadou Bamba moo ko wane moo ko taxawalaat kon lii day wane ne moom liggéeyal na yàlla ci toolub lislaam la ma tax naaru gannaaw li mu ko wax ne ko sëg ñëw gii lislaam laa ci ndokkeel wallaay ku dul moom it lislaam la ci ndokkeel ndax defe naa ne taxaw na ci lislaam taxawaay boo xamante ne bii ku dul moom mënul woon a taxawee loola ba lislaam mel nii ci Sénégal mel nii ci Afrique mel nii ci àdduna bi foo dem ci continent yi murid yaa nga fa taalibe yi Sëñ Tuubaa yaa nga fa di taxawal lislaam guddi ak bëccëg noor ak nawet suba ak ngoon ci ay ndigalam ak barkeem ak taxawaay bu mu taxaw ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fas yéene koo taxawal toolam bi nga xam ne mooy toolu lislaam yàlla nañu ci yàlla saxal te yàlla nañu ko yàlla nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.